أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على خير الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وخير خديمه ذوي الرضوان والتمكين. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi télévision Xewel TV ñëwaat na tey di leen defal seen émission yóbbalu bis bi. seen mbokk taalibe Serigne Babacar Mbaye ñëw di leen ko présenté. tey nag mbokk yi ñu ñëw di waxtaan ci diggante Cheikhul Khadim ak soxna Fatou Issa. soxna Fatou Issa mooy waajuru Maam Cerno Birahim Mbacké radiyallahu anhu. mu nekkoon diggante bu yéeme boo xam ni diggante waajur ak doom, diggante taalibe ak sëriñam, diggante xarit gu rëy nekkoon ci seen biir. sëriñ bi dafa musa tawat lañ koy tudde ci zaahir, maanaam yaramam xaw a sutante. mu woolu soxna si ni ko dama bëggoon nga waajalal ma laaxub jar. soxna si bi nga ko defaralee ba pare ba indil ko lépp ci biir tawat gi, sëriñ bi ñam ci barkeelu ci, yàlla def mu tane. mu laaj soxna si ni ko loo bëgg ma defal la ko. soxna si ni ko man day bàmmeel rek laa ragal. sëriñ bi ni ko xanaa su ma la ci dugalalee sama bopp dootoo ragal. ñu ni ko déedéet Mbàkke. yàlla def ci jamono jooju tubaab bi nasaraan bi génne sëriñ Tuubaa yóbbu ko ci géej. tubaab bi ci ay pexeem yu ñaaw ak xarañam daal di bind lettre bataaxal maanaam yónnee ko maam Mor Jaara Mbacké magi mag mooy borom saam di magi sëñ Tuubaa bokk ak Cheikhul Khadim waajur wu jigéen maam Jaaratulaay Buso radiyallahu anha. maam Mor Jaara di jaabante diggante Mbacké Bawal ak Daaru Marnaan. coow li bari, kër gi bari. soxna si ni leen waa seen jaabante geeg seen yëngu ji lu ko waral. ñu ni ko suñu yaay tubaab bi de moo fi indi benn bataaxal, nee na sa doom ja, sa xarit ba, sa sëriñ ba, nee na des ko ci géej gi. te loolu kat mënees na koo nangu ndax ku mu musa yóbbu dootoo ñëw. te suñu borom moo wax ci alquranul karim téeréem bu tedd bi nii kullu nafsin zaa'iqatul mawt, bakkan bu ñam dund dana ñam dee. soxna si déglu leen ba ñu pare ni leen yéen day tegoon naa leen foo xam ni yeggu leen fa. tubaab bi waxul dëgg, dafay kàcc. sama xarit ba, sama doom ja, sama sëriñ ba, ndax dafa mus a def sëriñ ba mus a def sëñ Tuubaa, jàppewu ko doom ndax wóolu gum ko wóolu. ne woon na saa su ma génnee àddina moo may dugal ci bàmmeel. te kooku lu mu wax rek jubóor na ci ak borom. Maam Cerno Birahim doom ja di def guddi gu jot mu tëju ci néegam jàng salaatu najina, salaatu ala nabi la gu mag, def ko junni yoon, ñaan sëriñ Tuubaa mucc. sëñ Tuubaa jóge ci géej gi dem Mauritanie defaat fa juróomi at, ñëw Jolof Ceyeen def fa ñeenti at. waaye ci biir ñeenti at yi la woolu soxna si ni la mu waxoon rek la bëgg a def. bi mu ñëwee la yàlla def dogalam bu rëy ba mu daal di génn àddina, ñu daal di koy denc foofu ci Ceyeen. loolu laa leen indiloon mbokk yi, ànd ak télévision Xewel TV
ànd ak suñu technicien yi nga xam ni soxna ñaaña ak suñu sëriñ bii toog yal nañ yàlla defal dégg ak topp asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.